mooy ñiy jëfandikoo doole bi leen askan wi dénk pour terroriser askan wi. Parce que lan mooy terrorisme mooy utiliser la terreur en politique mais kan mooy utiliser la terreur en politique au Sénégal boo sëkkatee ñu jàpp la sa bët tooy na ñu jàpp la takk na suuf ñu jàpp la moo tax fàttaliku leen lekk naa ko tëj naa ko mais fàttaliku leen la gouvernance Macky Sall c'est une gouvernance mais toj tëj mais tojee alalu askan wi toj këru jàmbur yi toj valeuru Sénégal waaw bu ñu seetaanee sax ñu góor jigéenal Sénégal ba pare tëj ku sañ a wax ñu tëj ku wax ñu tëj une gouvernance tëj kon qui utilise la terreur kan mooy utiliser la terreur au Sénégal Karim Wade tëj dàq Khalifa Sall tëj bu ñu seetaanee Ousmane Sonko tëj waaw bu ñu seetaanee sax ñu rey ko alors déggoon ngeen ne ñu ne bi ma nekkee kaso def naa grève de la faim lu nekk nag dégg naa ko ndaxte kaso am na télé waaw ku yaakaar ne xam naa dafa amoon ñoo xam ne dañoo jàpp ne du ma mës a génn ku ñu tëj kaso na nga xam ne dina mës a génn waaw lu nekk dégg naa ko may toog noppi rek di seetaan di reetaan lu nekk dégg naa ko ñun ñii toog fii ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo am ngànt ñëwuñu dañoo bëgg Sénégal bëgg joo xam ne dañoo bëgg Afrique bëgg joo xam ne même buñ ñuy noot même buñ ñuy dóor di ñu buntu xatal di ñu def taatu neen ñu ngi xeex ngir ñi nga xam ne ñoo ñuy def taatu neen ñu ngi xeex ngir ñi nga xam ne ñoo ñuy buntu xatal dama dugg Cap Manuel ñu ne téléphone mais unité 100 francs c'est pas possible te ñëpp xam nañ ne téléphone yi prisonniers yi di utiliser ay Illimix lañ siy dugal ñu ne 60 secondes 100 francs boo wootee bu dagg sax ñu ne ñàkk nga voilà mais da ngay fay 10 minutes 1000 francs marchandises yi nekk ci boutique yi tous les prix sont surfacturés 100 francs 200 francs 300 francs benn nen omelette dugal ko ci mburu 50 francs 400 francs ci jamono coronavirus ci jamono ji nga xam ne prisonniers yi week-end rek la ñu mun jot ceeb sinon du lundi au vendredi dara mënul dugg ci kaso yi prisonniers yi nekk ay doomu askan yoo xam ne ils sont affectés impactés par le coronavirus jënd naa pakku ndox 6 bouteilles xaw ma 1 litre 3000 benn feuille blanche 50 francs loolu yëpp biir Cap Manuel mais ma ne ko Badiane Khady muy la directrice ma ne ko Badiane Khady lii mënul nekk ma ne ko Badiane Khady di nga wàññi njëkk yi di nga wàññi njëkk yi parce que détenus yi dañoo sonn man waxuma ne mënuma fay 100 francs unité de waxuma ne mënuma fay 50 francs déedéet mais li ëpp ci détenus yi Babacar Diop xam na ko ils sont issus des classes populaires des couches populaires nga leen di jaay benn omelette nen ak 50 francs mburu 400 benn feuille blanche 50 francs c'est grave la minute du téléphone 100 francs ma ne ko di nga ko wàññi booy dugg ñu defaat la taatu nen bon ndeysaan sama jabar dina ma ne encore looy tudd sama taatu nen ngeen jéggal ma maintenant tudd sama taatu nen pas pour man je suis désolé ce n'est pas de gaieté de cœur que j'en parle nga dugg ñu ne la mais defal taatu nen ñu simmi la ba nga set wecc man ne leen mais ça c'est un traitement inhumain et dégradant pas parce que man ngeen koy def même ay nit yu am 71 ans on leur a fait ça man ne leen mais yéen bu nekkoon seen baay di ngeen ko def taatu nen ñu ne ma déedéet ba pare
ñu jël say bagage di ko sànni ci suuf nga indi ceinture ñu sànni ko ci suuf nga indi calpe ñu sànni ko ci suuf ceinture yoo xam ne day bees te ñun ñëpp xam nañ ne du dem ci mbalit bi mais calpe yoo xam ne day bees ñun ñëpp xam nañ ne du dem ci mbalit bi donc fu mu jëm ñu ngi nekk Cap Manuel ci jamono mbas mi képp kuy dugg kaso foofu ngay jaar d'abord donc c'est pour quarantaine man ñu dugal ma ci néeg boo xam ne maximum 50 personnes la war a jël y en avait 150 bi ma fa génnee y en avait près de 200 chambre 1 c'est la chambre la plus peuplée du Cap Manuel chambre 1 chambre 2 chambre 3 man waxuma ne nañ ma dugal ci beneen chambre déedéet mais sama dugg bi lu tax mu am solo mooy sama yeneen dugg yépp kenn mësuma pakataas mais dama dugg chambre boo xam ne dañ ma pakataas pakataas mooy dañ leen di boole nii comme ay sardine nii ngay tëddee toute la nuit nii ngay tëddee toute la nuit nii ngay def maanaam yow mënoo tëdd nii mënoo tëdd sur le dos mënoo tëdd sur le ventre de profil ngay tëdd waa ji sës ak yow mu am ay borom doole yoo xam ne ñooy def nii jël seen tànk di pousse pour que bu mu am espace parce que bu ñu ko defulee kenn du tëdd donc dañ ma ñu ma mandat de dépôt mais vendredi ba lundi paquetage mais lundi soir mënuñu woon paquetage xaw ma ndax dégg ngeen wax ji de dañ doon paquetage pour ñu xaj mais lundi soir c'était impossible de faire du paquetage on était 150 lan moo amoon sur les 150 ñu ne 40 yi paquetage ñeneen ñi toog waaw toog en rang serré da ngay toog ni accroupi keneen sës ci sa awra toog def en file ndaxte kenn mënutul def nii donc accroupi en rang comme ça ma ne ko mais Badiane Khady la directrice en fait de la prison yow nekkuloo directrice maison d'arrêt et de correction mais directrice maison des esclaves nga ma ne ko même ci gaalu négrier yi mais nit yi dañ doon tëdd nii sax ma ne ko loolu di nga ko soppi benn di nga wàññi njëgu téléphone bi ñaar di nga wàññi njëgu boutique bi 3 di ngeen bàyyi chambre 1 chambre 2 xool leen ni ngeen koy lijjantee 4 mooy dugg bi bàyyi leen di sànni bagage yu nit yi di ko sàcc sax lay wax. alors li am mooy mardi matin xam naa mooy bi ngeen yëgee nouvelle bi nous étions 3 à entamer la grève de la faim mais grève de la faim bi lii la woon de dégg naa si lu nekk nag Guy Sagna dafa bëgg ñu traité ko en prisonnier particulier déet lii rek la woon Badiane Khady bañ ñu jël ma ne ma la loi sera appliquée dans toute sa rigueur ñu dugal ma ci cellule boo xam ne 1 mètre de large 3 mètres de long 3 mètres de hauteur amul lampe amul dara d'accord da ngay dugg rek chaise bi mooy chaise anglaise enfin pas chaise anglaise mais non pas la chaise truc loolu mais l'autre chaise bon l'autre chaise d'accord mais vous comprenez li ma bëgg a wax ñu dugg ñu ne ma simmeeku mu des sama benn short ñu ne ma yoroo caleçon ci biir ma ne leen non ñu ne ma ñu simmi ma taatu nen ils m'ont mis dans une chambre infecte bu saleté dand tilim noonu laa duggee ci biir chambre bi def fa 57 heures mais lii la woon de du woon leneen c'était ces revendications là mais naa si yokk leneen boutique bi prix yi ñu doon jaay ci boutique yi les gardes pénitentiaires prix yooyu lañ doon jëndee même les gardes pénitentiaires ses collègues étaient opprimés ils achetaient au même prix que les détenus donc ma def grève de la faim gars yi ñëw saraxu ñaan ma ne leen déet lijjanti leen lii le directeur de l'administration pénitentiaire colonel Bokandé ñëw fa alxames je crois bu dee juumuma mu ñëw ñaan ma ne ma Guy Marius Sagna dama lay ñaanatuma la sax en tant que directeur de l'administration pénitentiaire mais en tant que mag ak rak dama bëgg nga bàyyi grève de la faim bi ma ne ko déet Badiane Khady lu mu nekkee ci kaso bi du dëgg du yoon mu ngi noot jéelmaan yi te jéelmaan du mala un prisonnier a des droits mais le même jour le téléphone est passé de 100 francs l'unité à 60 francs l'unité mais du 400 francs économie est-ce que pour man la tous les prix
ñu wàccee ko ba mu yem ci prix wu en fait l'extérieur loolu pour man la mais c'est pour wax ak tamit jéelmaan yi ma fa bàyyi ak citoyens sénégalais yi foo nekk ci Sénégal da ngay xeex injustice nee naa leen bés bu ñu ma jëlee sax dugal ma ci almer naa xeex injustice bés bu ñu ma suulee ci suuf naa xeex injustice loolu daal laa bàyyi Cap Manuel et dégg naa ne bàjjan Khady jëlee nañ ko fa elle a été relevée de ses fonctions je ne suis pas fier ou content pour elle parce que loolu taxuma woon jóg mais kontaan naa pour détenus yi ma fa bàyyi moo tax ma ne tant que ñun sénégalais pare wuñu pour ñàkk dara du ñu am dara dañu dugg prison ne cell yenn saa yi sax ñuy jënd ay nekk waaw ngay woo sa mbokk kan moo xam directeur bi pour ñu dugal ko chambre bi wala chambre B fekk la majorité des détenus ñu ngi torox nga toog noppi di seetaan waaw yow ñu lay indil ceeb gars yi di jënd ci boutique bi ba pare ñu naan lépp lu am ci boutique bi doo ko dugal pâte dentifrice lépp lu am ci boutique bi xaalis boutique bi fu mu jëm ci poche directeur bi donc moo tax tamit je profite de l'occasion pour gërëm ak sant ki nga xam ne moom mooy colonel Bokandé ndaxte bu dul woon moom lii du am il a fallu faire une grève de la faim de 57 heures pour que les droits des détenus soient respectés suñu militantisme carcéral ci la bokk mbokk yi bu ñu demee kaso ni ko Babacar Diop doon defee Rebeuss ni ko ñeneen doon il faut qu'on soit des militants carcéraux militant carcéral mooy koo xam ne bu ñu la dugalee kaso da ngay fàtte sa bopp ni nga doon fàttee sa bopp ba nga dugg kaso noonu ngay fàttee sa bopp pour intérêt général ñi nekk ca kaso ba maa ngi gërëm di sant colonel Bokandé di wax ne président Macky Sall war na dem école colonel Bokandé ndaxte jàpp naa ne ay ministre am ak i directeur am yii di luubal alalu Sénégal buñ doon affecté wala relevé képp ku sàcc mais on aurait fait des bons importants waaye président Macky Sall ku sàcc mu defal la promotion ku luubal mu defal la en fait promotion ku toje mu defal la promotion boo dénoncé mu tëj la donc ngeen xam ne kon loolu moo xewoon biir Cap Manuel deuxième grève de la faim bi mais commencé wul parce que dañoo ne suñu mbokk yaa ngi xeex ci biti mais ñun duñu toog ne nemm ne tekk ne méng biir kaso ñuy toog ñu ñuy libéré ñuy toog ñu ñuy xeexal ci biir kaso bi dañuy xeex et pas pour man Guy Marius Sagna pas pour Assane Diouf mais pour surtout ndaw étudiants élèves yi nga xam ne dañ leen jàppoon nañ leen libéré loolu moo taxoon ñu waxoon suñu avocats yi lundi dañuy def grève de la faim yàlla def samedi kilifa diine yi waaw ñu dajeek waa M2D ne leen ngir yàlla seen marche samedi bi bu leen ko def teg leen ci suuf ñun itam dañoo am kilifa meluñu ni ñi nga xam ne dañ leen wax bu leen jàpp Karim ñu jàpp Karim meluñu ni Macky Sall mi nga xam ne dañ ko ne bul jàpp Khalifa Sall parce que IGE waxu la ko mu jàpp ñun dañoo am kilifa suñu kilifa ay kilifa diine lañu suñu kilifa mu ngi tudd askan wi moo tax tamit ñu teg lépp ci suuf mais lundi boobu grève ñu de la faim ñu ne on va donner une chance à la médiation bi nag commencé na jur ay kii voilà donc lii laa bëggoon wax mbokk yi bon du ma mun wax lépp nag et je ne sais pas ndax Modou Diouf waxoon na ko mais bon question yi dañ koy leb ba beneen yoon d'accord dañ koy leb ba beneen yoon sinon kon kenn du fi jóge je crois qu'on aura l'occasion de se revoir pour faire des questions mais je tenais quand même waaw bëggoon naa leeral mbir yooyu et donc ñu ngi artu président Macky Sall ñun ñoo wax pour la souveraineté France dégage waaye Auchan bu fi explosé bu ma kenn jël si bu kenn jël si waa FRAPP bu kenn jël si docteur Babacar Diop wala Modou Diouf bu kenn laal waa FDS bi France di defee xawma naka lañ koy waxee ay xawma opération wala test antiterroriste def xawma benn bombe Auchan bi nekk wetu ville de Dakar ci la ñu artu woon ne France mu ngi waajal ay affaire de
mu def xawma beneen opération exercice voilà ngeen jégal ma exercice laa doon seet c'est le mot que je cherchais exercice antiterroriste muy def exercice mais kenn ki naan allahu akbar ñu ne leen ah nañu moytu France ba pare France mu ngi Mali France fi mu ëppee doole foofu la terroriste ëppee doole France fu mu gën a teewu Mali foofu la terroriste yi ëppee doole ñu ne France bi